boo bëggee jot sama jiko tuddal sama yaay duma ko café duma ko fowe Gaye Ndiora kenn du moom barke Serigne Touba. salaamaaleykum àdduna salaamaaleykum Sénégal maa ngi leen nuyu di leen jaajëfal di nuyu waa Senewood TV. musique moom jaamaan dip ñoom ñaar li ñuy woy moom macha allah ñoom rek laay déglu sama téléphone bi ñoo fa fees del loo laaj ci jaamaan ma jox la ko barke borom daaru loo laaj ci dip ma jox la ko. baa woy ci Papa Thione rek est-ce que du Papa Thione bay tane jaamaan beeg waali waaw Papa Thione moom woyam bi ma gën a neex bi ma woy yaayam boobu daal moom macha allah neex na ma lool. sama yaay ji duma la weccoo keneen yow mi gën ci man yow mi gaaw ci man yaay booy sama gaalaaj yii man 100% Balla 100% Balla fépp Balla partout. maa ngi Pikine waaye tamit yàlla def loolu ci man sama dëkk Taïba Ndiaye laa dëkk maa ngi Modou Lo ñoo bokk dëkk mais wax dëgg fa neex yàlla na xool bi Balla ci ne moom vraiment. dara nag xanaa muy bëre rek ma bëgg ko barke Serigne Touba du la leen loolu yàlla moo koy def ci doomu aadama. sama plat préféré yaasa la man naa ko añee reere ko ndekkee ko man nag lenn rek mooy sama défaut heure bu ma jullee maa ngi ñaan yàlla teggil ma ko ci barke mu xam ne dama gaaw a mer te bu ma meree gaaw waa bàyyi aw ma problème nag mais bu ma meree moom du ma gaaw a bàyyi wax dëgg fa neex yàlla. genre bëgguma ku ma fen bëgguma ku ma saaga te du ma xool doomu aadama loo xam ne yow mii da lay metti ma la koy teg wala ma la koy def vraiment. waaw man est-ce que nekkul xeexe tax ñu teel maa génne école mais bàyyi naa ko nag léegi maa gën a tamit. waaw bi ma nekkee xale nga dama dëkkoon rek sama maam bi jur sama papa léegi nag dafa nayoon léegi dañ koy bàyyi bu guddi ba mu nelaw ñu ñëw si néegam léegi bu ñëwee si néeg buñ ko sàccee nag mu xëy lay laxa illallah ay waay doo ko xaraayo woo mi nañ ma sama maam bi muy gaañu fekk ma fi dama jooy ba sonn parce que bu ma toogee di xalaat yiñ ko daan def di ko tooñ waaw mooy loolu daal xam nga rek temps booy moom dañ daan yaaw nga xam tooñ rek. football moom kenn moo tax ma koy seetaan nag vraiment bu dëgg neexee yàlla Gana Gueye parce que man képp ko sant Gueye dama lay bëgg ndax ki ma bëgg sama àdduna muy sama yaay Gueye la sant Gana daal wax dëgg fa neex yàlla moom moo tax may seetaan football moom vraiment bu dee Paris Mbappé tax may seetaan Paris. ah mais xam naa Sadio Mané bu baax defal nañu lu rëy ci Sénégal non vraiment moom ay saa yi xaw ma këlëbam moom parce que bi ma koy mujjee dégg foog naa ma Bayern la nekkoon xaw ma parce que li may seetaan football man bariwul mais bu dee Sénégal gii ma dëkk moom Gana Gueye tax ma koy seetaan. di leen jaajëfal di nuyu waa Senewood TV di leen sant di leen gërëm. ok merci maa leen di jaajëfal bu baax a baax.